ila am xoltu jëm ci ba wax fiha ci mom ne loxo ñeel na ko masjidun jàkka ma in tasalu yoo xam doo dañ tara di gis bi ci moom al muridina talibé loxo mu leen di ñeel zajalun ak baatu bil azkari ci zikkar ya day lañ ci guddi wa qasrul al jënde minal amwali ci ay alal xaalin judi aji wéet madat duna jirub aduna falaysa laha di ko ñeel fii ci moom mabitun ak fanaan wala mazallun du caaginu ak yendu fala tasalan bul laaj an maalihi walis alalam wa nafaadi ak jeexam faqad faxala def na al intaaw joxe ga bil maali ci alal ja maa faxal la mu def wala tasalan te bul laaj xan xaatamin walis xaatam wa zamanihi ak jamonoom foofu shamsi nekk na jant bi maa loo xam ne yoo ni ka tan la doyloo inam yobin dem feeñut zuhal falamma atmamtu ba matale insha daha saddam nga xaraji génn bi hindina bari ko fa nun wa ataate mu dikkee bi kitaabin ci ab téere nak toobin bu di bind fii ci moom kay fiyatu duhaahi melaw ñaanam nga fi yawmi heydil muharram ci bisub xeetu tamxarit ga as-saarix gi aji jiitu wa taarixoo ak taarixam ba fa ataati dikk daalika loolee xalaa xaalihi ca mbiram ma mbaa ca meloŋ ba wala mu yetta xalafte desul gannaaw min ci moom cheyun dara li mu waxoon ne sëñ bi njëkk mu ñibbisi bàyyi ko ca fañ ko yóbbu woon dañoo toll woon ci bis tamxarit mbooloom yéefar kàccoor yi wër ko mu ñaan yàlla bu waxtu wa dellusee fekk mbooloom julit toog ak moom wër ko te mbooloom yéefar bañ a toog ni di ko wër ni ko yàlla defale moom lay nett li moom kilifa gii mu ne nag dana àgg ci guddik yow mu Ashura bu yónnee ci man ma ñëw ànd ak sama xarit Ahmad ibnul Hasan di ko siyaare si Ahmad ibnul Hasan taal bu Sëñ Tuubaa bu mag la boo xam ne moom la sëñ bi njëkk a jox wirdu Maaxoosi wi bakk ko yonante bi joxee noone ci njéeméer moom Ahmadu mi itam daal di tagg wirdu wi andi itam sart yaag tegtaleen ca tegtaloo daal tudde wayam yooyee dalilu man raamat dalil fi wirdi cheikhina al muqaddamil jalil ba tey ma des na am wayam yooyu ku ko yittewoo moom mi ñett li nag ki daal téere bi moo ne moo wuyu sëñ bi ànd ak Ahmad ibn Hasan mii ba ñëwee rek waxtaan ak moom tuuti mu daal di may woo jaar ci sama tur ne ma may naa leen digal nga def xasida goo xam na nga koy daaju baxaru tawil te araf ba nga daaneele na doon laam gu maas ak néeg mel ne faxal lu mel ne ramal ba lu mel ne masal mu ne waxtu woo booba juleeguñ gee waaye daanaka gee jot na ma daal di taxaw temm ci jëfe ndigal li waaye dafa mel ne baaxub sëriñ bi moo ma ko yombalal laata may tëdd rek defar naa xasida gi bu mat juróom-ñett fukki bayit lu jege loolu sax mësuma ko mën benn yoon barke sëriñ bee tax rek naka lu julli suba rek ma taxaw temm ci toppaat ko bindaat ko maag sama xarit boobu ma la waxal léegi muy Ahmad ibnul Hasan naka nu noppi rek ndaw ñëw ne sëñ bi ne nga ñëw ànd ak Ahmad ibnul Hasan yéen ñaar ñëw leen wuyu sëñ bi ba ñëwee fekk nit ñi wër ko def ay rang yu bare bari taxaw temm ci bëgg a dégg ndigalam ba jëfe ko moom nag mu nekk seen diggante di julli di jëmm ju ragal yàlla ju wegu ju rusu yàlla ju sori lépp yu nuru réew ngistal ak luy xeetoog lu yàlla bëggut
noonee mu taxawoon di julli moom nee na ku ne ko jàkk xam ne moom mi ku rëy daraja la fa yàlla boromam naka mu julli ba sëlmal nag daldi geesu mbooloo mi wane mbégteem ci ñoom daldi ma ne ana xasida ga fekk waxaguma ko sax ne ko defar naa xasida ga kat mu ne ma ana xasida ga mu ne ko mi ngi nii nee ma daldi koy génne te fekk ñu ngi ko bind bu rafet moo xam ne wóor na ma ne kenn xalaatu koo dendaleeg mbindum ku ñu wax alxarraq te it kayit bu fekkoon ne mën naa feeñal mbégteem kayit gu ñu bind moomee faaw nga puukaréwoo ko wanoo ko ci kanam say moroom yi kayit sëñ bi ne ma yëkkat fi xasida gi wax ko ñu dégg fekk xasida gi nag booba nee na ñi nga xam ne moom la wax ji rafeteeg ni mu déggoog ni mu yanoo maanaa ak ni mu àggee ci gën jaa rafet yi darajay wax ci ñi xam wax yéeme na waxtu ma ko taalif li muy gàtt gàtt rek noonu la xasida gi mel ci baaxub sëriñ bi bi ma koy jàng daa mel ne mbooloo mi dañ leen a jox sàngara ñu naan ba màndi dañ doon jaayu kenn ku nekk mel ne tëyatoo ko sëñ bi itam xasida gi yéem ko lool mu daldi may ñaanal yàlla te naka jekk ak ñaanam moom ñaan gu yàlla nangu la naka jekk nee na woon sax yàlla di koy may ba noppi ne ko nag ñaanal mu ne nag naa tudd ay bayit ci xasida googu rawante na tàmbali bi mooy sëriñub sëriñ si wàcc na ci kër gi naka mu wàcc lépp lu bon daal di toxu xamal ni sax kër gi dafa doon géejoo sëriñ bi wàcc ci moom mel ne kum xamoon la di ko namm lool lool mel na rek sëñ bi daa bokkoon ci gàdd gi demoon nag ñu yàkkam ci ak delluseem ba mu dellusi nag xam ne kon gàdd gi namoon na ko waa gàdd gi namoon ko ba àgg ci wax ne sëñ bi am na jàkk yoo xam ne foo tollu gis mbooloom taalibe yi di yëkkati seeni baat ci jàkk ji di sikkar kàddu yu yëkkatiku yu mën a jeexital ci xol sëñ bi am na kër goo xam ne ay alal rek dañ fay sorti saa yu nekk te moom alal joojee du ko geesu lépp da koy joxe rek ngir yàlla bu jéem a laaj mukk alalam na muy dikkee ci bariwaay ak na muy demee fi saasa ngir yàlla ni muy joxe alal tax na alal mënu faa toog lu dikk rek dem mu ne xaatim mañ xamoon bu ñu bëggee wax aw lépp ci ku tabe ñu koy tudd moom xaatim ak jamonoom bu fekkee mas nga caa dégg dara itam ci téere yi bul faale loola mbirum sëñ bi tax nañu war a fàtte loola bu jant bi ne tàyyi kenn du faaleeti zuhal ku amub jant mën naa bañ a geesu zuhal mu ne nag ba ma àggalee xasida gi la sëñ bi génn ñëwaat wan ma nag mbind ma nga xam ne moom la bindoon ca ba mu nekkee ca fa ko tubaab yi yóbbu woon te ay yéefar waroon ko ca bis boobee mu doon ñaan nag bu delsee fekk ko ci barab boo xam ne ay mbokki jullit ñoo koy wër ci wet gu ne te ay yéefar bañ ko wër ne loolu la ko yàlla doxal daa génn nag loolee mu bindoon doon ci ñaan yàlla ak nam ko ñaane woon ca bis boobee ak nam taarixale woon bis boobee lépp rek dëppoog na nga xam ne moom la ko ñaane woon moom la ko bëggee woon dara randu wu ca wa min ha bokk na ca ne an na ru'yatahu naka gisam nga bil basirati ci gis ci xol a'zamu moo gën a rëy min ru'yatihi ci gisam nga bil basari ci gisub kese ci gisub bët daal yaarifu dana xam baynal muridina diggante taalibe yi baynal muridina bi kalaamihim ci seen wax maha
kasratim ànd ak seenu bari fa iza takallama dem wax na maa xoo ànd ak moom waahidun kenn minhum ci ñoom baynahu kok nekk diggante ak moom xaa'ilun aji diggale xaatabahu mu waxanteeg moom bismihi ci aw turam maa àndahu ànd ak naka moom damir fax yëkkatiwut tarafahu gisam ba fi ahadin ci kenn mu ne bokk na ci karaamay sëriñ bi ni ko yàlla maye woon gis-gisu xol boo xam ne moo raw lool gis-gisu bëtam ay bëtam moom da ko daan sàmm lool du nangoo xool ba nga xam ne taalibe yi lu ñu bari ak ku ci mën di toog ak moom ay yoon it dawul faral a xàmmee taalibe yi ci seeni kanam ci seeni kàddu rek la leen di xàmmee waaye nag gis ci su xol bi ko yàlla defal taxoon na lu taalibe yi bari mi ngi leen di xàmmee ci seeni kàddu lu ci waaye sori ba am lu dox digganteem ak moom du tee rek bu déggee kàddoom daal di xàmmee kooka daal di wàqanteeg moom ci aw turam maanaam wàqanteeg moom jaar ci aw turam nga xam ne kon ni mu sàmmee ay bëtam ngir yàlla noonu la ko yàlla defale karaama ci nekam moom dem na ba du xool kenn daanaka ngir bañ a xool lu wërta xool rek yàlla may ko nag mu xame noonu kàddu yi taalibe yi lu ñu bari rek kon ci soxla dal lay xamee ci sa kàddu waxante yow daal ci sa tur wax yow lam bëgg a wax ak yow wa min ha bokk na ca anna zamanahu naka jamonoom ja fii tilkal jazirat ca boobee dun ataaxu dikkaloon na ko yow man ci ab bis amiruha kilifaam nga maa xoo ànd naag moom kasirun aji bari mi nga julóori ci ay soldaar wala nga ne ci ay kuréel wa madda te mu tàllal ilayhi jëm ci moom yaddaxoo loxoom yuridu dana nam assalaamu nuyu alayhi ci moom fa am sakkati téye acheikhu sëriñ bi yaddaxoo loxoom an walis ko moom tasiran muy aji topp li xawlihi taxaala yaa ayyuhal lazina yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu innamal mushrikoona naka way bokkaale ña najasun way sobewu biir lañu way sobewu lañ sobes biir maanaam sobe soo xam ne fa sobe sa nekk loo xam mënu fa àgg ba di ko raxas mu najas bi fi di sobe rek man ngaa topp laaya ba mu ci suuratu Tawba tolloog ñaar fukk juróom-ñett faqad ba tamit al amiru kilifa googee wan sarafa te mu wëlbatiku huwa moom wa junooduhu ak i soldaaram fa ma makasa saxut acheikhu sëriñ ba baadahum seen gannaaw illa xalilan ndare lu néew fa iwa bi waahidin am ti li may ñeem ci kenn min wasaraa yi dalikal amiri ku bokk ci jaraafi googee kilifa wa madda te mu tàllal ilay jëm ci moom kitaaban ab bataaxal min hinil amiri bu bàyyi koo fa buur boobee mbaa kilifa googee fii nekk na ci moom assanaaw tagg alayhi sëriñ bi bil aw saafi ca meloya al xamidati duñu sant wal wax di ak dëxal ga bil xayraati ci ay yiw ba man yatawakkal ku wakkirlu xalalaay ci yàlla fa huwa moom xasbuhu doy na ko ma nga ca suratu talaaq laaya bu tolloog ñetteel ba ak wa man yattaqi ko ragal allah yàlla fee xel mu def la ñeel ko maxrajan ab génnukaay ba tey ma nga ci suratu talaaq laayab ñaareel ba walillahi kawtif yàlla darul qaayidi jooxuk aji wax ja man yattaqi ko ragal allah yàlla te daaka kookee allazi mooy ka nga xam ne siiqa maa ngeef na ilayhi jëm ci moom almadjaru yaxantukaay ba mbaa yaxantu ga arraabihu kay aju tonawo ne bokk na ci karaamay sëriñ bi ba mu nekkee foofee ca fañ ko yóbbu woon kilifa gu mag a mag gu bokk ci seeni kilifa ñoom ñu ko fa yóbbu da doon ñëw ànd ak soldaar yu bare bare daka mu ñëw rek gaaw bëkkoon yi moom sëriñ bi mel ne ku fonk sëriñ bi téye loxoom nangu koo jox loxo
ndax li yàlla ne yéen ñi gëm yàlla kat na li wóor ne ñi bokkaaleel yàlla dañoo bon biir dañoo bon goo xam ne dañoo sobewu goo xam ne ci biir la nekk fa sobe sa nekk loxo mënu fàgg ba di ko dindi loolu moo tax sëñ bi nangu ko jox loxo kilifa googee daal di mer daal di wàññiku dem fa saasa mook soldat yi ànd nag moom mel ne kon war naa jéem ay mel ne kon bu delloo day jéemu ay mbaalu ko nuru jëme sëriñ bi waaye nee na dañ caa teg as ndiir rek kenn ci ña koy xelal moom kilifa googee ñu muy diisal ñëw jox sëñ bataaxel te la nekk ci bataaxel bi kat mooy kilifa googee mi ngi tagg sëriñ bi ci ay meloom yu rafet ak digge rek lu baax lu mu nar ci moom sëriñ bi mu ne waaye nag sëñ bi féete gi yàlla te ci ndigal yàlla rek lay jëfe moo tax mbir mi demee nii su borom nee na ku wakkirlu ci man yàlla sa mbir maa ko amee ku ragal yàlla mbir mu ne moo la ciy defal fa nga ciy jaar ba génn ci ak jàmm yéem naa it la waxkat ba waxoon ne ku ragal yàlla day yaa ngi ci yaxantu moo xam ne doo perte mukk tane ja gën a bari gën a sell gën a for rek ngay am ñett li boobu ñëw na ci riwaa un nadim man nga ko xoolaat foofu fa la gën a yaatoo te am na tuuti ci ak wuute ci waxin wi wa min karaamaatihi bokk na ci ay karaamaam annahu naka moom kaana yaqulu cheikh yi sama sëriñ fulaanun diwa ba yekkoon dana nekk daalika rajulu jooje waaye sabaqaxoo di ko jiitu bi kasiirin ci lu bari mina zamani ci jamono min daalika bokk na ci loolee xawluhu waxam ja inna muhammad al yadaliya ad daymaniya wa muhammad faal ibna matal at tandaxiya wa cheikh asidiya at tandaxiya kay ko jug tandax nasaban ci askan al abiyeriya watanan ci dëkkuwaay daa wax ne ñooñu ñun suyuux yi ñi bokk ci ay sëriñam fi tarbiyati ci tarbiya ma anu naka moom lam yashtarik bokkaaliwut zamanan ci jamono ma xawaayit ànd ak kenn minhum ci ñoom wa ahmad ibn muhammad alxaajiya wan nabigata alxalawiya wa iddiyayja alkumlayliya min suyuux yi ñu ngi bokk ci ay sëriñam te leen mi ci xam-xam wan nazri ak nasway wa hawlay te ñi sabaqoohu jiit nañ ko ay bon ba tey bi kasirin ci lu bari ne bokk na ci karaamuy sëriñ bi daan wax ne sëriñ sàngam sama sëriñ la ci tarbiya maanaam tarbiya na ma ci yoonu yàlla mbaa mu ne sëriñ sàngam sama sëriñ ci njàngum xam-xam mooy jàngal na ma niki ci wàllu tarbiya am na ñoo xam ne ñoo ko jiitu lool ci jamono maanaam lañ ko jiitoo ci jamono daa bari te teewul mu daa wax naa ay sëriñam lañu ci tarbiya mooy tarbiya nañ ko ci yoonu yàlla daana tudd muhammad al yadali ad daymani ak muhammad fall ak tandaxi ak cheikh sidiya mi nga xam ne bu dee ci wàllu askan day bokk ci tandax bu dee ci wàllu dëkk mooy askan jëme ci avier yi ñoo ñëpp daan wax ne ay sëriñam lañu ci tarbiya ci yoonu yàlla te amu ci kenn ku mbokkal jenn jamono fere naa ñoom jamono bu dee ci wàllu jàngal xam-xamu zahir bii nag daana wax ne bu ñuy wax ahmad ibnu muhammad alhaaji ak an nabiratu alxalawi ak iddiyey ja alkumlayli boobu nga xam ne moo taalif nushatu zarif boobu dañ mii ne ko kitaabu tasrif te koy jàng ci daare réew mi daane wax ne ñii ay sëriñam lañu ci wàllu njàngum xam-xam ak ci wàllu way te ñooñu kat ñoo ko jiitu lu bare bare
wa min karamatihi bokk na ci ikramam anna allaha tabaraka wa taala jaxala def na allayaali guddiye wa shuhura ak weer ya kal ashxaas ñu mel ay jëm xindahoo fa moom kulle leen gépp guddi taatihi dana ko dikkal wa tuxbiruhu tam koy xibaar bi maa ci la nga xam ne fiiha nekk na ci moom minal xayri ci yiw wa shari ak ay ne bokk na ci ay karaamaam daa mujj yàlla defal ko guddi yeeg bëccëg yeeg weer yeeg jamono yëpp rek takk sëriñ bi xarit mel ni ay jëmm yu ñëw ci moom kenn ku ci ne boo ñëwee ne ko man day yàlla andi na ma nangam nag laa àndaale ci aw yiw nangam laa àndaale ci ay wa min karaamaat yi bokk na ci ay karaamaam xafidahullah annahu naka moom lamma rakiba ba mu waree fi safinati ci gaal ga fi hijratihi ca tukkeem ba wala nga ne ci kàddaayam nga almadkurati ga biñ tudd ataahu dikkal na ko amiru tilka safinati kilifa googee gaal ba àdd xalawoo te mu dugal ko fi afdali buyootiha ci ngën ji néegi gaal ga wa ataahu te dikkal ko tabibu ahli tilka safinati doktooru ñoñ googee gaal baxaal te mu wax la ñel ko ana man uhibbu ko dinaa la sopp wa uhiinu ko te ma lay dimbale bi kulli maa ci lépp loo xam ne ihtajta aajowoo nga ilay jëm ci moom wa adxale te dugal allahu yàlla xubbahoo ak soppam xalba shaabin xol boo xambaane nasraaniyin bi ab nasraan min ahli tilka safinati ci ñoñ googee gaal wa saarate mu mujj yax dumu di liggéeyal xadratahu xadraam ba xidmatal muridin kem liggéey ak taalibe wala ati itam koy dikkee bi kulli maa ci lépp loo xam ne xam na hoo yitteel na ko bokk na ci karaamu sëriñ bi ne ba mu nekkee ci gaal ga ñu ko yóbbu ca Gabon yàlla da koo tàggatal kilifa ñi amee gaal gi ba mu ñëw mujj dugal ko ci néeg yëkkat